jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur seen leader TV mbégte ak contentement laay am saa su ne di ñano génn waaye waa réew mi ak bitim réew maa ngi leen di ñaanal di leen ziar soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna Maam Fatim Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam gars yi nee naa leen budul bii di bee budul fii di fee làmb noonu la demee loolooy làmb ji dafa yaa te man Blindé Djiné damaa sopp gars yi damaa sopp fu nekk laay dugg waaye nag seen mbég tey suñ contentement loolu rek nañuy sàkku ba tax na actualité cundug actualité kese nañ leen di toppal Badou Faye Djiné tey fan laa ne Badou tey fan laa ne gars yi mën a xam man tey fan laa nekk Badou mu ngi noonu gars yi tey fii laa nekk tey fii laa nekk fi ma nekk nag tey war naa fee mën a nekk ndax lan xale bi dafa wone boppam combat am bële passé digganteem ak Fils de Katy démb mu ñëw daldi match nul arène nationale lan moo waral lool ma dalal ko bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur yi Thiat xaritu yaay maa ngi lay nuyu di la ziar. Fallou maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu sa cameraman Badou Faye naan ko fay Biram Penda Waagaan di nuyu staffu Thiat bu wàll bépp ñëpp nag di baalu àq ñëpp koñ bi sama koñ dëkkandoo yi maa ngi leen di baalu àq di leen tuubal bu baax a baax di leen jégalu te xam ne mbër ci koñ dafa métti maa ngi leen di baalu àq di leen jégalu bu baax a baax di nuyu nag di sant sama xarit yi ma juddoondool maagandoo yëpp gis naa seen taxawaay gis naa seen yéene ak seen lépp si wan waa lamb ji dëgëroon na ba kenn newul na dem nañ ba manqué ay sarax ay lépp nag waaye ñu ngi sant yàlla bu baax ginnaaw lamb ji dëgëroon na kenn deltu si ginnaaw ñëpp ànd nag man maag xàccandoog man dóorandoog man kon maa ngi sant suma xarit mention spéciale si lamb ji bu baax a baax di sant képp kuy jàppale Thiat bu Walo ak foo mën a nekk maa leen di sant bu baax a baax di nuyu laay borom ñetti mbaar mi toog maa ngi koy nuyu bu baax a baax gaynde Zal borom ngénte di lundi suñu ngénte di lundi la waaw ñu ngi koy nuyu Zal aji dem bu baax a baax la grand marabu ngañ bay neex sunguf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye daa ñaareel rek xel mi dem sëñ bi daa ñaareel rek man kenn mënu koo jot sëñ bi neex sunguf neex sunguf de daa ñaareel kenn mënu koo jot looloo ma jaaxal bu ñetteelee rek kenn xamatul si moom dara kenn du ko déggati billaay faatu maa tooñ sama bopp man mën a tax la ñaareel moo tax loolu daa sama bopp faatoo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Ablaye Sow di ko sant bu baax a baax Ablaye Sow mi bawoo Touba bàyyi léppam ngir man xoolu si man dërëm xoolu si man ñaar dërëm muy sama kilifa di sama lépp Ablaye Sow taxaw ma si bépp côté Ablaye Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm naan ko man Thiat bu Walo gis naa sa taxawaay si man ku ne lay soxla waaye bis ma xewlee nga bàyyi lépp te loo ma laaj dërëm ba may bëree ba léegi mosuma laa jox 100 francs amaana boo ñëw soo yaay dagg sa xaaj di ma jox yenn saa yi du ma yor sa nga jox kon maa ngi gis naa taxawaayam bu baax maa ngi koy sant bu baax di sant Ibou Thiaw borom Suwal maa ngi koy sant Ibou Thiaw borom Suwal maa ngi koy sant bu baax a baax Ibou Thiaw man Thiat bu Walo maa ngi lay sant gis naa sa taxawaay ak sa yéene si man bu baax a baax maa ngi sant ñëpp di sant borom marché poisson Daouda Sow borom marché poisson jàpp na si combat bu baax a baax ak mbay jàpp na mbay borom jëni ñoo ngi koy sant bu baax a baax Daouda Sow ak mbay ak magam Mour Sow ñu ngi sant waa marché poisson ñëpp di sant ñëpp jàppale Thiat bu Walo ni koy def sama rek maa ngi nuyu maître Abdou maître Jalikan sama papa sama kilifa maa ngi koy ziar bu baax a baax di sant ñëpp ak sama yaay mère Rama woon gis naa taxawaayam bu baax a baax si man yaay maa ngi lay ñaanal jàmm man sa doom Thiat bu Walo bu baax dina ñaanal wër ak gudd fan di xam ne la bëgg yàlla na ko suñu borom defal sama yaay mère Ramon dina ñaanal jàmm daal ak wër ak gudd fan mère Ramon sama yaay taxaw na si combat bi jàpp lañu bii jàllo maa ngi koy sant bu baax a baax jàpp na si bii jàllo dugal na si loxoom ak maître dan ba Abdou maître Jalekan sama papa bu baax a baax ndaayan awa balla mention spéciale mu ndaayan maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm sama grand papa yi maa ngi koy sant bu baax moom mën naa ne chaque jour mu ngi si di dooleel ak Ibra Sadi Ibra borom États-Unis bu baax Ibra borom États-Unis ak Ibou Dias ak Serigne Gueye mënu Sadix maa ngi sant Ibou Dias bu baax a baax borom Dias sama xarit la sama genn wàll la Ibra Sadi nag maa ngi koy sant bu baax du ma neenal papa États-Unis gis naa sa taxawaay si man sa yéene ak sa lépp yàlla na la suñu borom fay def la mag mu am ñam si barke Alxuraan di nuyu Modou Galas waaw Modou Galas maa ngi koy nuyu Modou Sala ñaan nga Modou Sala ba mafia bi maa ngi koy bëggee baax a baax nii ak mafia bi bépp ak gars yi bi doom France sama doom nday ñoom këlam ak ñoom Baye Mor gars yi bàyyiwuma kenn maa leen di sant bu baax loolu yaakaar naa ni nag moo ko fa am parce que waaj dafa métti bis dafa métti mais préparation combat yi dafa métti woon ci yow wala le jour J du combat quel était le problème dafa métti woon wala parce que Thiat ñu ngi la doon xaar sa dernier combat da ngaa def exploit daan ko musta daanu. waaw métti woon na nag ndax demoon nañ ba Thiat am ay problème mu sarax ay problème mu voyage sama nijaay si Thiat jëm ko yaa ne Mbour la nekk
paas moo fa yóbbu sax aw ma ko woon pour dem si moom paas mbuur géej rek maam sama ndiyaay si njëkk jéem coréen rek paas moo yóbbu mbuur géej gi rek aw ma ko mbuur maam paas bi la yóbbu mbuur pour nga dem si moom rek di génni sa bopp ñëw sax amoo ko waaw lool lamb yi dëgëroon na sama côté lool si wàllu moyen ak si wàllu financement waaye nag ginnaaw génne nañ si ni alhamdulilahi rabbil alamin sama xarit yi kenn bàyyiwuma daal ñëpp dool nañ seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ak seen i dépp dooleel ñu boobu baax a baax seen i dépense kër ñoom ñëpp ay boromi jabar lan ñëpp boromi jabar lan seen i dépense kër lan jël jox ma ko kon ñooñu aw ma seen i fay man rek maa si célibataire ñu ñaan di ñëpp ñoom bu mënee bàyyi seen lépp maa ngi lancé benn message nag di lancé benn message sama booy yi nekk si koñ bi ñoo ngi wax benn wax naan cat bu wala sta bégal sa bég yooyu man ñi may àndal képp ku bëgg a liggéey porte yaa ngi bu ñu xulee ba borom jabar yor liggéey bi loolu seen ñàkk jom la ku yor ay jabar di daw dépasse boo xulee ba naan ay président ak ay ministre rek maa si li cat waa loolu sa ñàkk jom la yow mu yoru dara man boo bëggee gérer man ngaa ñëw gérer ñi ay borom jabar la ku ne ba soñoon poste bi nga yor am ko la wala ku xëy daw dépasse amoo temps kon bu ñu demee ba jël responsable si benn côté dañoo ñàkk pexe kon booy nan bàyyi luy ngum ak di wax nii waaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ok le jour ji bi nga ñëwee ci biir combat bi da nga fa dund ay jafe-jafe wala lan la waaw am naa fa benn jafe-jafe ak benn homme de tenue mbër bu yor prison génne ko yor prison nga ne ko dañoo tere prison dem xanaa lamb ji mbëri magee nag rek lañ indi si stade bi imagine moo yor prison mu daggee ci sa ginnaaw baree la fële mu jaral ko ba mu ñëw ba sama cummukaay fi may taxaw mu buddi prison bi dagg ci digg bi kooku loo ko mës a def wala loo leen ko def xaw ma lu ma ko def de waaye baalu ma ko daal loolu baalu ma ko de wallaahi asim baalu ma ko xaw ma foo mën di nekk di ma dégg nag waaye baalu ma la ko njort nga ni loolu tayef la wala ab yebal ma dañ kaa tere xanaa dem moom ginaare ban koy génne moom waroon naa dugg foofu comme ni ma def man kenn gis naa ay prison yi bu góoree woon ak prison yooyu ñoon sànni moom li ma def moom bu waroon am na ngor ba loolu génne daa waroon def comme ni ma def ndax da koo jaral mu tëb ak barrière am ak fuggoom ñëw ba sama cumbukaay fekk prison bi na ko tipp si digg bi looloo ma gën a métti sama àdduna mais loolu moo ko tey wala maa war na sax amul fa métti daan ñoom daan sax métti ma daa kutu prison bi ci digg bi la prison bi dagg tip fi ma jàpp la jàpp buddi ko tip mais commandant Thioune gisul loolu xaw ma lan la de waaye li mu def moom loolu baax la yow bu rëy la commandant Diop gisul loolu xaw ma kan la si de waaye li mu def moom la yow bu rëy la ndax commandant Camara xanaa gisul loolu prison bu ko bàyyi lu xam ne dañ koy naawaan rayuñu ko bu doon damaa indi lu ñuy tere ay ginaar ay yooyu du naaw sax nga ne dañ ne mala bi ñu dëkk bàyyi stade la prison boo xam ne su ma ko bàyyee mu dem du bàyyi mu dem rek ok loolu moo yàq sa làmb démb wala non man lu ñëw yàlla la yàlla suñu borom ndax daanuwuma maa ngi sant yàlla bu baax su ma daanu sama làmb yàqul ndax bu ma geesoo gis samay xarit rek laa xam ne sama làmb yàqul maa ngi baax jàpp ñu ma si gàlla jàpp ñu ma si dara maa ngi marche normal di bëre di ko yëg waaye daa am loo xam ne tamit bu ko CNG demee ba jox faute de route xamatuma si làmb dara ñun dañoo jël làmb mel ni ko guerre làmb boo xam ne homme de tenue mooy ëpp ay nit ñi mbëri pour nga gis mbër bi dox sa problème la ndax ay semis biir enceinte bi loolu problème bu gën a rëy la loolu dañ see war a wax maanaam ca mbër bi tout sax mënu ko gis ndax ranger la semi mbër bi bëre camion semi taxaw si géew bi koñ bee pour nga seetaan làmb sama mi dagg sa tigga problème la loolu yooyu yëpp ay journaliste naan nañuy baar nit ñi ay na géew bi set géew bi foofu la waroon gën a setee nag ok kon journaliste yi am nañ njëriñ ci biir foofu bu baax géew bi na set ñoom ñooy fat koñ yëpp dañoo jël làmb def ko guerre da ngay ñëw mel ni arme bi wàcc sax du ko wàcc Mali ba am guerre sax ñii ñëw làmb ñuy solo sax ñooñu din ko solo ok te semi yi fi ñu leen gën a soxlawee mooy ci gox-goxaati ak ci yoon ni devanture stade bi ak ay 100 mètres après stade moo yow déggul li ma la wax làmb li ñu si yokk violence wala leen bu dee mbër amul violence léegi nit ñi stade bi it amul violence màgg nan bu njëkk la mbër dofoon waaye làmb ba mu demee génn international ay ñoom MMA ñëw sport discipline yooyu yëpp dugg si làmb la mbër màgg léegi loolu la mbër màgg mbër nag xët-xët am na si làmb ak fuggu nii yëpp waaye mbër yëpp a màgg yëpp man ban CNG tere ki man maa ne gàmmu gi ñun ay noobu la jugoo ñu taxaw signature kenn du laal sa morom sama signature te boobu CNG juróom lay doog a génn décret fédération bi ma imposé na ko nañu taxaw ñun duñu ay dof ay nit la nit njaay jabar ju rafet mbër mu rafet kër gu rafet mbër mu rafet mbër oto ba rafet mbër ñu ne mbër dof la xanaa kon doful su ko def million ci mbër waaw ñu ne mbër dof la xanaa kon mbër doful su ko def yàlla naa doon dof mbër boobu dof de ko doon baax na moom mais beneen bi si topp tamit à part loolu bu jàllee ñu bëri na nee nañ te nga sóoraale Gamou Gueye ndax da nga doon daw dóor mu daanu non Gamou Gueye mënu maa dóor mu daanu man damay entraîné xale laa man lu ma jël si coup sama arrière yi bu kàttan yàlla yónnee mën na kaa résister li may teg sama bopp yërëm ma sama bopp si benn côté sama coach Souleymane Ba maa ngi koy sant bu baax a baax mention spéciale Souleymane Ba doomu maama Ba maa ngi koy sant bu baax a baax taxaw na ma si bépp si entraînement yi si lépp bépp côté taxaw na ma bu baax a baax taxaw na ma Souleymane ak Zal borom Batora Zal maa ngi koy sant Zal sama coach Batora teg na ma lu métti yërëm ma benn côté kon Zal mention spéciale
sama course ñoxor boxeur maa ngi koy ñaanal su borom defal ko wër ñooñu teg nañ moom coono yi xam ku la doom maama yor ay xeex moom doo ko moytu xëy na coup bi ma jël sax man maa bëggoon jàpp par force waaye man su ma encadré du ma dóor du ma def dara ok démb dañ la doon xaar ci combat rapproché ndax Gamou Gueye njool la te day dóor xeexkat la mais démb gisuñu ci yow benn combat rapproché boobu waaw non Gamou Gueye nangul ma jàpp ko maam bëgg na di ma dóor waaye bëggul ma jàpp ko su ma ko jàppee damay yàllax te bu may dóor lu tax suñu xeex bi sax jixaat bi fetee tàkkul mooy bu may dóor day réservé boppam moom sax loxoom du taali man il est man comme nu may xaañee carrément dugg si axe bi mu arrière ba 2 pas wala 3 pas ba doon ma ko jot moom man su may dóor du ma bougé làmb ji boo xoolee amul benn fu ma bougé fi ma taxaw man bu wërtal daa man maa koy wërtal en tant que njool ndaama di la dàq ngay reculer man maa cherché Gamou Gueye moom moo waroon cherché fermé ma dox sama kaw waaye man maa ko fermé cherché ko dox ci kawam ok bi nga ko cherché fermé ko dox ci kawam nag gis nañ nga lancé ko coup mu lancé le coup bi def impact nga mel ni lu xaw a kaaw wala nga kaawoo jàppanteeg moom arbitre bi àtte daal di yóbbu ardo non boobu kaaw ma damaa langam pour jàpp ko kaaw ma damaa langam pour jàpp ko for force ndax booy xool damaa bëggoon jàpp ko daan ko jël bu gaaw moo waral ma jël ko ndax booy xool ma koy jàpp damaa wàcc sama garde pour imposer jàpp par force si la ma koree door ma épicule waaye gannaaw xale bi entraîné la fi ma gaañ woon sama làmb ji paas la moom it xale buy entraîné la de non bokkul su ma ko jàppoon nii bu ñu jàppante woon moo xam ne waaye li ñu ko digal mooy booy bi da lay song bu mu la jàpp maam booy bi da lay song bu mu la jàpp yow ñu digal la man damaa ñëwoon pour jàpp ko bëreeg daan ko yow loolu nañ la digal man lu ma su ma soñoon démb dañuy xeex ba ne ma jàpp ko daan ko mais xeex bi ndax arrangé woon na la non man aw ma si làmb problème mu taay ak problème mu pied bii lay teg ak problème mu pied bi man aw ma foofu si làmb mais nga may loxoom dis na de non loxoom lan man la kon lu tax démb du ma moom waaye dem nga ardo de non lu tax du ma moom non duma kañ moom dem ardo fii mooy sama fracture ma amoon si contre Fils de Katy luñ ci laal rek day demaat nii quoi waaye coup am parti noonu kon moom ma kaaw et puis qu'il koo tay koo bu la ko dóoree mu la bàyyi da ngaa def demi flexion wala nga xool foo jaaxal booy xool lamb ji parti ni mo benn ñun maa ngi ànd ak 100 francs cadré ko uti ko waaw loolu lamb la rek instant bii nag gars yu bëri ñu ngi lay déglu ñu ngi lay xaar fan nga jëm waaw maa ngi bàyyi sama bopp lamb rek waaw maa ngi bàyyi ak sama bopp lamb maa ngi bàyyi ak sama bopp lamb nu fi lim benn booy ndax lu ma fi def si lamb ñoom nuñ fi def su ma deful lu ko raw defuñu ko fi ñoom xanaa leen fi am rek ay tànnal leen ak a tëbal leen amul leen lii waaye géej waaye moom booy bi fi nekk lapp-lapp di daan waa géej waaye su ma la jàppee naa la fete sànni fële mais booy bi fi nekk di lapp-lapp di daan waa géej waaye yow kooku ndax mën nga koo feree ne wax ma ban booy la xanaa Kaw Gourdin damaa ñeme si kër àdduna yow yaa ñemewul Kaw Gourdin parce que Serigne Fallou ñemewu Kaw Gourdin moo la ñemewul barki Serigne Fallou ñemewu alburaax ngi nii kay dañ dugal si journal waaye bañ naa lool Kaw Gourdin daa ragal kenn alburaax nañu dugal si journal la de guerre bi alburaax le 14 juin bi barki Serigne Fallou nañu dugal si journal la de guerre bi waaye caatu wàllu mii moom géej waaye seen métit léegi ci Kaw Gourdin déggoo li ma la buñ bëree ma daan ko jël bu yomb ta gaaw fii laa la ko waxee yow mii caatu wàllu mën ngaa daan Kaw Gourdin buñ bëree barki Serigne Fallou ma daan ko jël bu yomb ta gaaw si kàttan yow noo koy daane maa ko mën moo tax damaa xam fa qualité yi si moom xam faa yi si moom mën naa bëre mën naa xeex mu ngi compétit loolu yëpp maa ko dàq te maa ko ëpp doole fuuf su ma ko jàppee mu jeex la ilaha illallah buñ dóorantee mu jeex su ma ko jàppee mu jeex waaw Kaaw ngi lay dégg te dama koy jël moo damaa ragal laa la yow yaay Kaaw bu damaa maa ay wax si ñoom sax ah bon li may wax si ñoom ñoom dañoo def li ma defut xam na ne damaa ragal dañuy dem ba làmb boole ñu daal di fële ndar waaw ñooñu maa ko mën Kaaw bu dee moo gën a xam ne caat bu wàllu moo ko mën bu bëreeg man daanu ok Kaaw loolu yaakaar naa ne yaa ngi koy dégg bàyyi beneen xale bu nekk booru Malika bi na la ca kaw ban xale xanaa buubaa man buubaa mel ni bi Petit Lo da bàyyi mbaay man dinaa jóge say Gamou Gueye ngay tuddee xeeb ma benn mbër nag man sa kanam laay xool fi mu ne nii ay marche arrière moom oto bi avance arrière rek nga ni oto bi kay avance rek avance kon baal ma dàq buubaa demal toog seen kër Petit Lo kaay waaw yow lan kan buubaa toogal seen kër Petit Lo kaay papaam da ko dugal si man ñooñu dañoo faale dara papaam xam na ma sa ñetti mbaar ba may nekk booy bu ndaw di bërëntu mais loolu yàgg na de booy nekk booy bu ndaw jamono yi boobu ma ko reket la ma papaam xam looloo yàgg na moo kii xale la de waa léegi alburax avance su jéen keere bi nekk si poxolaa bi duñ ma ko jox ma bëri ko journée la de guerre bi waaye lu tax yow nga bëgg lu métti yow non dama lay wax lu am njariñ lu am solo waaw mais combat du dàq loolu maanaam ci avance su ji lew caat bu waalo nga jël ñetti mbëri igiri waalo waaw dugal leen si combat la de guerre bi dugal leen stade bi ba mu rom feet dell avance su jéen keere bi nan ma ko jox pere na nga ni barki Seydina moo xam ne alburax Baye Ndiaye yéen a ngi may dégg Aziz Ndiaye kii yor seen avance bi nii jën kayre nii boobu ba léegi mu leen ko bëri mu leen ko aw adversaire pare naa si combat la de guerre bi jën kayre mer la fanaanoo te daa bëgg a bokkaat ci course bi mer la lan dafa mer gisoo ni ko Fils de Balla def xanaa tournel ma caméra bi fii tournel ma caméra bi waaw yow yaa ko gën a mer moo ko gën a mer
xoolal parenteeru mer baa ngi nii gis nga du parenteeru arme ñu di parenteeru bant xool ko gis nga parenteer ba ngay seen jëlama seng yi gis nga li miir yi seng yi niñ teg foofu mooy néegu mer maa gën a sonn fuuf nga ma albur ay lii nga naan ma ay kii ñëwal si man ñëwal nii gis nga ko maa ko gën a sonn fukki junni yoon nga naan ma ay jéen kere maa ko mun fuuf nga ni moo yow wax ma leneen waaye ba mu des loolu waaye nga an ma mais leneen li ma lay wax kañ mooy Baye Ndiaye confirmé rek avant su Diène Kaïré bi na dugg si Diène Kaïré bu ñëwee ma du ma ko daan ko amul lu may seet ak lu may moytu man xale laa damay entraîné man ku ma jaaxal man nga ñëw def ne gàmmu gi rek teg la wol bañ na du ma la jàpp du ma la def dara di moytu te nangul naa ko lu mu bëree nangul naa ko mënul teg la ay 2 défaites xaw ma 3 ba pare lamb yab ko lambam xaw a retardé mu bëgg a ñëw di saax di kii xaw ma ku ko digal waaye digal na ko lu am yoon pour ma la jàpp waaye bul daanu waaye na nga fekk la jënte ba mag si ni génn si yoon léegi moom la indi du ma daanu waaye du ma daan moom la indi man dem naa ba noonu asaaloo sama combat waaye benn système la course affaire de professionnel sax ak course bu aay roon moom ma si dimbali waaye man demoon naa ba def fukki di ñaanal càq-càqe xale à lamb ji waaye lu ma la mën a xamal daal mooy alburaax avant su Diène Kaïré bi ñu yor nan ma ko jox fii man caat bu wàll ma bëri si bisu Lac de Guiers Diène Kaïré foo koy jaar kan papam ba muy ñëw écrir waalu te xaalis maa ngi nekk booyam ndaw Baye Kaïré nga wax Baye Kaïré bi ñu écrir waalu te xaalis maa doon jël jamonoy booy foofu bu ñëwee ma daan ko mais loolu est-ce que yàggul ñi ay xale nañ man màggal Diène Kaïré mag fu màgg nekk xale nga may lii waay yow na ñëw Diène Kaïré menn mi pere naa Diène Kaïré man caat bu wàll maa ngi nii boo ñëwee mu ñuus la daan la waay yow yow man sama micro bi ma la jox ni moo tax dégg na Diène Kaïré man caat bu wàll mu maa ngi nii combat la cross bi nga yor boo ñëwee combat alburax bi nga yor boo ñëwee mu ñuus la daan la cross si combat la de guerre bi pere naa waaye maa pere Fils de Balla mu daan la man su ma la jàppee ku Fils de Balla daan dama laa war a yenu ndax Fils de Balla ñoo ànd si lépp sama doom day bu Diène Kaïré du nangu loolu ñaari defal la ma la wax na ñëw ma ñuus ko daan ko Fils de Balla daan ko bu ñëwee dama koy leen Fils de Balla comme daan si kàddu yàlla naa daan ndax maa ngi ñoom sama xarit ñooy bokk di entraînement kon na ñëw ma ñuus ko daan ko loolu la rek na ñëw ma ñuus ko daan ko ok journée démb bi nag lan nga ci seetlu ban surprise nga am si journée bi wala tamit lan nga foog ni moom moo am si journée bi surprise amul lamb moo wane boppam rek lamb moo wane boppam foofu rek loolu am na loo xam ne du surprise quoi lamb moo ñu wane boppam foofu quoi Ada Fass moo daan yàlla ko daan ndam li jik Eumeu Sène lan daan Ada Fass moo daan lamb ji ubbee quoi ouvert waaye lamb la rek Eumeu Sène moo naa daan kaw gën a set waaye Ada Fass moo daan lamb ji gën a ubbee mais jëli bi xaaroon nga waaw loolu bëre la loolu ndox tu bëre la Ada Fass daanu ko si dara si bëre la ko daane maam da koo ñeme mooy tuwu ko serse ko jàpp ko ñoddi ko 3 pas xëccaal ko ba mu ñëw mu dugal loxo bi mel ni lu koy jéem a bët saawaay di boole ko mu cabaxal ko fóol ko ba yàlla ko ba bàyyi ko gungeewu ko sax xam na ni kii ndax pied bi ñëw na ba suuf si tëstan bi loolu du doole du dara technique la boo xam ne bu loo ko defee përee ginnaaw rek moo la si mën a dimbali te may ko fi muy përee da ko bii nii Eumeu Sène nag yaakaar naa ne avance Alioune Seye bi mu bañoon wala bi mu doon daw war na ko mën a jël man de fi mu ne nii yaa ko ñeme di wax de man de Eumeu Sène de yaa ko ñeme di wax man de Eumeu Sène xamatuma si moom dara ba mu ñu dimbalul ba mu dimbalul sama patron Alioune Seye laa xamatul si moom dara xut bi nañu dimbale Moussa Ndoye Alioune Seye fi de waaw moo gën de nañu dimbale rek jël ñu buy jël na jël Alioune Seye daal buy jël mu jël Alioune Seye waaw te lamb du ko daax waaw na jël Alioune Seye ngi fi de bu dëgër baa ngi nii woo Kongo day def effet lamb ji ñëw heure la am rek préparation bi yéex ak combat bett ko rek waaye Alioune Seye mu war a mel ni mu war a mel préparer combat normal ñëw bu xamee ñëw na waaye Alioune Seye combat bi 2 mois la ko jox xaw ma 1 mois quelque ndax ma lekk na avance lu yàgg di entraîné moom ñu dabal ko si combat bi loolu léegi moo ko empêché waaye Alioune Seye mu préparé ñëw indi bu dëgëram bii góor yabu ko de barke li métti Eumeu Sène yëpp est-ce que du ko fay si Alioune Seye mënu ko Baye Fall bi daa soxla instant bi tamit génn mer la fanaanu génn bu rëbbee am gaañu du rëbbaat am gaañu waaw loolu de moom yàgg nañ ko wax te moom gaynde la Alioune Seye numéro 2 gaynde la te moom Baye Fall la waaye li ma jaaxal gaynde boo ko bertee ne ko xóob day daw xanaa déggoo li ma la gaynde du laal alalu gaynde gaynde du laal alalu gaynde te Alioune Seye gaynde la barke Serigne Fallou mais beneen gaynde bi nga xamante ne nii nag dugg si na bëgg naa laal alalu gaynde bi fi ne muy Ada Fass ak Sa Thiès combat royal bu neex Fass yéegi da Sa Thiès bañ Ada Fass daa ragal de waaw ñenn ñi si waa géej waaye may dégg ñu naan Ada Fass day teel si Sa Thiès na dem jëli ci Siteu teelul man moom du ma for man damay wax dëgg rek teelul ñor na xom seeda ko daan waaw Ada Fass daan na ma seen waaw kon kay loolu ko daal teel bu leen ki la daan moom mu daanu ko kay moo daan ki la daan ba pare def na performance kay teg la ne 2 victoires daan kay kon kay foofu amul jafe-jafe waaw
ok naa la bàyyi nga tàggatoo nag. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp sama dëkkandoo yëpp di masawu sama yaay bu baax a baax coono yi sama amee combat du nelaw du lekk du naan moom sama yaay ñëpp ñu may àndal képp ku may àndal sama amee combat yaayam du tudd du nelaw du def dara seen activité yëpp la ñuy bàyyi di ma ñaanal ñaan gi yëpp yegg si na kon maa ngi sant si képp bépp yaay daal di ñaanal képp ku am rêve ngir teral sa yaay rek yàlla na ko suñu borom mottali képp ku am rêve ngir teral sa yaay yàlla na ko suñu borom mottali ndax teral yaay moom yoon bu bëri jàmm lam yoon bu bëri xaaxaam la waaye genn du onk genn du nu da ngay jàpp rek gumba tuxlu tax xam ne bu yoon jeexul waasu du jeex teral yaay moo mel noonu il faut nga ànd sa ngor ak garmi ak jom ak fulla ak ngor bu ko defee loolu teg sa loxo yàlla mottali ko te xam ne liggéey nday du réer coono du réer borom lu waaju du liggéey doomam dara mu réer moo xam mu nekk fi moo xam mu nekkul fi foo jàqee bu fekkee kon ku ne na fonk waajuram jox sa cër waa sa waajur di ñaan képp ku am réew ngir teral sa yaay rek su borom mottali ñaan su ma def jàmm di nuyu staff Thiatou Bawal bépp nag bépp maa ngi nuyu ñëpp nuyu woon nga leen de. waaw maa ngi nuyu ñëpp nuyuwaat di sant kii nu mu tuddati tamit ceeb bi vie maa ngi koy nuyu vie gis nañ taxawaayam jàpp na si bu baax a baax monsieur le maire Baydi Ba budget bi demeewul noonu kees gi demeewul noonu waaye acte bu rafet da koy def muy dërëm ak muy ñaar dërëm monsieur le maire lu mu xat di nga lekk ñaxam kon monsieur le maire Baydi Ba man Thiatou Bawal maa ngi lay sant si acte boobu te ubaloo port say kenn Ndayane Awa Balla borom ceeb bi jàpp na si bu baax a baax Ndayane Awa Balla damay di jënd te du ma ko jox dërëm yëkkati alalam ak ceebam du ma ko jox kon maa ngi koy sant bu baax Ndayane Awa Balla di sant Ndiago As Diop Ibra Fall sama coach Ibra Fall moom mooy man ndax moo may pere entraînement lépp ñu ëpp lu ñuy ànd sax maa ngi moom kon maa ngi koy sant bu baax a baax laay syndicat maa ngi koy sant laay syndicat sama papa laay syndicat kooku tamit day yëkkati alalam sama papa laay syndicat du sonn si man di ma ko jox ba may bëre ba léegi sama premier combat la ma jël en charge ba léegi mosuma lekk ñaar fukk laay syndicat te ñoo bokkoon benn écurie mu bàyyi lépp ngir man di ma dooleel di ma gunge kon parce que sama papa laay syndicat aw ma sa fay bu baax a baax Ama Dia borom mbaajo gis naa sa taxawaay borom mbaajo pël yàlla mi am fay yàlla na suñu borom fay Cheikh Saad bu Sibi gaynde du laal alalu gaynde sama sëriñ sama xarit sërif bi maa lay ñaanal suñu borom guddal sa fan wëral say cër bu baax a baax amen maa ngi koy sant bu baax a baax di nuyu nag sama benn waay sama xarit Zal aji dem soxnaam daa am doom moo doon lamb ji daanu ak die laa yamale woon soxnaam daa wusin mu xëy ànd ak man loolu frappé na ma lool maanaam yow nga am sa taw ba pare na mbër mi na dem li jëndi combat ba pare kon suñu ngénte li leen di ñu ngi ci woo ñëpp mbër mi doon bëre sama maa ngi koy yëgal na ñëw gàmmu gay maa ngi koy yëgal na ñëw suñu ngénte li leen di kon Zal ji dem ma gis naa sa taxawaay ak sa yéene yàlla na suñu borom fay sëñ bi nag di nuyu sama waa dëkk mbel xawut bu baax a baax a baax mbel xawut maa ngi leen di nuyu bu baax a baax bàyyi Cheikh Sène sama ñoom di yaay Isma Diouf ñoom Tafa ñoom Daam Ibra jaay ko si mag bi maa ngi koy sant ñi ma jàppale woon si combat bi yëpp ku si mel ne Andaw Ndiaye maa ngi gis naa taxawaayam si man Andaw Ndiaye Pape Mama Fall dugal na loxoom si combat bi sama président écurie Pape Mbaye gis naa yéenam ak taxawaayam si yàlla na suñu borom guddal fanam bu baax a baax maître dan ba Abdou maître Jalikan moom sant naa ko sant ba xamatul fu koy sant faa ma taxaw si armel di ko sant mu gën maa mën a dégg maître dan ba Abdou maître Jalikan fu ne fekk na ma fa lu ñu xewle maître dan ñëw nga xeebaloo ñu dara foo ñu fekk jëmmal ñu keweel ñu suturaa ñu maître dan ba Abdou maître Jalikan day taal otom di ñu yóbbu fépp Pape Modou maa ngi koy sant raqam bu baax a baax a baax a baax a baax Pape Modou raqam di sant Modou taaliba Serigne Saliou Malick mécanicien Khadim Diaw ak waa ñetti mbaar gépp ak Pape Gambien ñu naan ko Pape Afia Dias borom pien olo yi borom gato yi borom liggéey ba rafet maa ngi koy sant ak vie mi liggéey sa pour ba maa ngi koy sant ñoo ñëpp samay xarit ñoo judd ak Alseeni borom Mourtani maa ngi koy sant di nuyu ñëpp di sant gars yi sama seexu yàlla yi maa ngi leen sant ak Mortala ministre bu mag bu nekk fii tey defar lali képp ko bëggul ba lali baax Mortala day liggéey lali baax Pam Ndour sama Baye Fall bi kooku sa war ma ko sama rakk la sama genn wàll la sama lépp la Baye Fall day yëkkati àllam di ma ko jox Sëñ Saal sama cumukaay maa ngi koy sant baax démb damaa bëri sans cumukaay maa ngi koy jégal loolu maa mbërum bëri amul cumukaay arrondissement man rek maa ko def démb ginaay gaal ko kon Sëñ Saal maa ngi lay tuubal loolu te xam ne làmb ji moo satari woon di ko tuubal baax di sant mu jàmbayaar Modou jàmbayaar ak képp kuy Modou sama rakk di ñëw si nga di ma ñaanal maa ngi lay sant bu baax a baax a baax Baye Cheikhou Cissé borom Medina Baye man caat bu waala maa ngi lay sant bu baax di fëddali sama kulle ak yow man yàlla mi am fay yàlla na la fay baax sëñ Cheikh Diagne aw ma sa fay yàlla mi am fay yàlla na fay waa Daara ja ñoom Thierno Mamadou Baye Cheikh Cissé ñoom Thierno Mamadou maa ngi leen di sant bu baax a baax waa Daara ja maa ngi leen di sant waa Daara yi baax a baax a baax aw ma seen fay yoro mi nga xam ne moo dencoon affaire fàtte ko
xelu élève bee ko jàpp xaw ma combo xaw ma bak maa ngi koy sant bu baax a baax mënu koo gis boobu ba léegi waaw kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Ibra jaay ko tisi mag bi sa marché asalem aussi jàpp bu baax a baax Ibra jaay ko tisi mag bi naan la Tabaski gi ñëw na nag tisi bu Tabaski waaw di sant nag Diop international loxoom ñëw na dimbali ma ngir yàlla génn lii nag waaw Diop international maa ngi koy sant bu baax loxoom ñëw na maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax maa ngi koy sant Diop di sant Petit nag mention spéciale moom day jékki-jékki na la ko kak du xaar combat Petit de barki Serigne Touba fa ngay ñëwee bu ko ñëpp doon ñëwee mbër du am jafe-jafe di génneel ma wax nag ngir jëmi Serigne Touba Petit fa ngay ñëwee Petit Gueye ay waay Petit kañ ngay doon grand Petit kañ lay doon grand ci Petit nee na Sall nee na Petit soq na xew mi nii ki ma lay wax soq na xew mi nii kii bu doonee grand yàqate fi barki Serigne Touba yàlla na nga nekk am ñam waaw Petit maa ngi koy sant bu baax a baax yàlla nga doon grand ak dëwus borom Maroc tamit fi muy ñëwee baax na lool damay jékki-jékki mu ne ma kang ak laat borom Maroc ak waa Maroc yëpp laat maa tax mu jugee Maroc ngir combat bi ñëw laat borom Maroc sama ndiyaay sëñ Cheikh jëm ko ànd ñàkk paas nag moo ma téye moo tax ñëwuma ñàkk paas maa ngi koy sant baax sama ndiyaay sëñ jëm ko ànd maa am ñàkk paas sëñ Cheikh jëm looloo ma téye moo tax ñëwuma nii jërëjëf gars yi demoon ba indi man maa waroon ñëw waaye ñëw maa ngi koy tuub bu baax a baax sama jigéen ñi nag maa leen di sant sama jigéen ñi ngay gis si koñ bi yëpp mention spéciale jigéen ñi mën góor ñi ñëpp maa leen di sant bu baax a baax di baalu àq ñëpp waa koñ bi maa ngi baalu àq ñëpp nag di sant su ma santee jàmba yaar mu si kër gi rek xaarim di yar jàmba yaar sama taaw yaay njëkk a judd njëkk a baax newul na kenn boolul nangoo xëy guddee wàcc xaarim di yar maa ngi koy sant bu baax a baax ak maas góor gu si ruq bi laa ko tuddee moom du boole dara nga wax ak njaga moom daa tax jabar nu waaye quoi bëdëri bi lañ dindi bëdëri bi njaga bëdëri bi bébé Demba maa ngi koy sant mention spéciale Demba góor sama Demba am na yoo bëgg ma génne ko ab gis nga temps bi bu guddee ba dafay jinne gis nga doon Baye Fall rek moo wóor même boo doonut Baye Fall fexe la am xaritu Baye Fall ba tax na mu ñang baalo Baye Fall bi borom géejawaay virage maa ngi lay nuyu maa ngi lay kan la xanaa ndaayaan la wala bii Diallo dugal na loxoom si man bu baax bii Diallo loxoom ñëw jàpp na si bii Diallo sama grand Pape Faye si état yi sa vitamine yeeg si lépp jàpp na si grand Pape Faye borom état yi bàyyiwul dara Amet borom état yi Amet tamit borom France gis naa tawaayam maa ngi koy sant Serigne Gueye Mouride Sadi Sam Ginda Dio Mamadou Babou Lamine Babou grand yori sa France grand Pablo maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax gis naa ñëpp Baye Fall bi ñang baaloo l'homme 12 métiers loo ko indil car macha allah mu liggéey ko day tôlier électricien mécanicien bale jumaay Touba bale jàq mut ñang daal Baye Fall nga Baye Fall yëpp nañ fexe roy ci kooku te mel ci moom waaye gars yi daw leen gaaw seeti Baye borom jàmm xam nga Baye borom jàmm Baye borom jàmm faaw nga xam ko ba dafay jëne jërëjëf merci beaucoup maa la wax loolu